asalaamaaleykum. waaw, comme ci question réponse yi, comme niñ ko waxee woon rek, mbokk mi moom dafay laaj ci wàllu lan la ñuy tuddee maandu ci ki nga xam ne dafa am ay soxna. tabaarakallahu, laaj bu am solo la. maandu ci ki nga xam ne dafa am ay soxna ci fanaan gi la. fanaan gi ci leen la laaj maandu, waaye mbëggeel gi kenn mënu la cee laaj maandu, ndax xol moom yàllaa ko yor, moo koy féetale fa ko soob. mën nga am ñeenti jabar mais dana am koo ci gën a bëgg, mais nag li ñu bëgg mooy nga maandu ci seen diggante. maandu gi mooy lan? mooy nga maandu ci nang leen di joxe ay gi nag mooy fanaan gi. bépp jabar boo xamante ni sa jëkkër du fanaan ci yow, joxu la sa xaq ci sa wàllu sëy, ndax fanaan gi mooy sa cër bi nga xam ne yaa ko moom te danga cee war a yem ak sa wujju. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxna yépp daf leen daan jox benn fan. bu ayee ci kii benn fan, bu subaa mu ayee ci keneen, bu subaa mu ayee ci keneen, ba juróom-ñeenti soxnaam yépp mat. sayyidatuna Aïcha moo amoon ñaari fan yum daan ayee, ndax suñu yaay sawdatu moo ko mayoon bisam, moo ko mayoon fanam, ne ko may naa la sama ay, ndax dama la ko fayee ba ñu nekkee Makka, da nga ndawe woon ba daawoo jël ay. kon man bu ma ñëwee Madinatul Munawwara mage ba mënumaa jël ay, kon yow laay jox sama ay. moo taxoon sayyidatuna Aïcha daan am ñaari fan, yeneen soxna yi di am benn fan. mais ñaari fan yooyu li tax mu am ko mooy dafa boole bosam ak bosu suñu yaay sawdatu. waaw, ndax sawdatu yonent bi da ko bëggoon a fase, mu ne ko bàyyi ci buum gi rek, ndax dama bëgg a nekk sa soxna ëllëg ci àjjana. ndax sawdatu dafa mage woon ba li xale yi àttan ci sëy àttanu ko woon. ba tax na kon maandu gi mooy maanaam yemale say soxna, du ci yére ya ngi leen di xottil, du ci dàll ya ngi leen di jëndal, du ci dépense bi nga leen di jox. maandu gi mu ngi ci aye gi ngay aye ci ñoom. ay gi nag mooy fanaan gi. bépp jabar boo xam ne sa jëkkër du fanaan ci yow, xanaa nga may ko ci sa xol, loolu dara nekku ci, ndax bu boobaa yaa mayee li nga moom. waaye boo ko mayul nag àq la, ëllëg yowmal xiyam da nga ko koy topp. moo tax ñu ne ki nga xam ne maanduwul ci diggante ay soxnaam, am na ñu koy faral di wax ne bu ñu dekkee ci seen bàmmeel dañuy doxe wet, ndax jéng gu ñu jéngoon. kon yàlla nañu yàlla musal ci jéng. kon naka la ñuy tëralee fanaan gi? mooy ay gi rek, mooy lu ngeen d'accord rek. su ngeen d'accordee benn fan baax na, bu ngeen d'accordee ñaari fan baax na, su ngeen d'accordee ñetti fan baax na, yéen a xam lu ngeen ci d'accord. su dee nag ki nga xamante ni maanaam dafa am ñaari jabar, kenn ki nekk Kaolack, ki ci des nekk Dakar, te moom Dakar lay liggéeyi, duñu considérer ki mu nekkal Ndakaaru, nekk gi mu nekk ak moom duñ ko considérer ay, dañ koy considérer ni liggéey bi moom moo ko waral. loolu leen koy considérer, liggéey bi moom moo ko waral. tabarakallah. waaye bu fekkee nag ñoo bokk benn dëkk bu ñu nekk nag, la jaadu mooy kii nga jox ko bisam, ka ca des nga jox ko bisam. bu fekkee ni bis ak bis ngay séddalee, bu fekkee ñaari bis la ngay séddalee, nga jox kii ñaar jox kii ñaar. kon nag maandu ci say soxna mooy fanaan ga nga fay fanaan. tabaarakallaahu. bëccëg bi nag moom maanaam bokkul ci ay gi. lu tax bëccëg gi bokkul ci ay gi? ndax li ñu séentu ci góor mooy bu xëyee dem daani dooleem, donte sax fële nga war a fanaan, mais boo xëyee da ngay daani sa doole, nekk ci say yitte. bu guddi jotee nag amuloo droit fanaan ci beneen néeg bu dul ki nga xamante ni ci moom nga war a aye. kon nag ay gi mooy guddi gi, mooy fanaan gi.
mbokk mi loolu leen lay tontu ci laaj boobu. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. seen mbokk seen xarit seen soppi Cheikh Ahmed Tijani Ndaw